yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul diine Rewmi Média. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina saytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. barke borom Touba ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. tey jii nag boo gisee li tax ñu def lii yor micro bii nii daa am jëf joo xamante ne bii jëf ju rëy la ñu jëfal ko nag sëñ Touba te sëñ Touba jëfam jooju sëñ Touba jëfam du niil te kanam rek la jëm te bu ma yaboo ne sax ne jëfati rek la muy jëf ju mel ni joxe addiya jëmale ko ci liggéeykatub sëriñ bi sëriñ Massamba Loum def ko jël daamar jox ko sëriñ Aksa Samb joxaat ko waaw joxati ko waaw ndax def na ko ba tey waaw tey jii nag ñu woo réew mi ngir bëgg mu ñëpp mën cee jot ndax damaa wax ne moom mi ko def muy sëriñ Massamba dafa am ndam ndax ndam lim ci am mooy day liggéeyal sëriñ Touba ci jànkatu xasaayid yi amu ci xàjj ak seen waaye nag sëriñ Aksa Samb mi lépp lu ko waay defal ci xeetu yëkkati alal wala daamar jox ko loolu yaakaar naa ne kenn du ne lii lu tax mu demee nii ñëpp dinañ xam ne lii ñi mujj a juddu sax dinañ xam ne lii war naa mën a nekk ndax moom de ba muy yëkkati daamar di ko joxe magi murid yi magi jànkatu xasaayid yi loolu du léegi li tax nag sëñ Massamba mii am ci ndam lu toll noonu mooy lim ci liggéeyal sëñ Touba te jox ko moom mii te tàyyiwu ko ndax joxoon na ko daaw ren ji mu joxaat ko te nee na fas na yéene at mu jot mu jox ko oto ngir jëmmi sëriñ Touba te waxoon na bu ko wax kenn waaye sëñ Aksa mii di gor di koo xamante ne bii nii ku ne xam na ne taalibe bi sëñ Touba bu gore la waaye nag sëñ Massamba mii tamit gore googu noonu moo tax mu yëkkati daamar te daamar gi mi ngi nii di ko doo gis moom sëñ Massamba ban ko jëlee fa mu jugee ca réew ma Dakar la ko joxe chauffeur ba fekk ko ba fam nekk mu jox ko te loolu jëf jooju noonu bëggutoon kenn xam ko waaye jëf ju mel nii kenn waru koo bàyyi noonu rek ndax nit ñi dañoo war a dañuy siiwal jëf ju baax jëf yu baax yi nañ koy siiwal nit ñi di ko yëg nit ñi di ci bàyyi xel xam ne lii lu baax la bu ëllëgee ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci sunu ginnaaw wala ñi nga xam ne ñoo nu féete tout tànk xam ne lii jëf ju baax la ñu roy ci loolu waaw moo tax tey jii ñu woo Rewmi TV pour mu jël ko ndax ndam lu sëñ Massamba Loum am ndax yëkkati oto bu mel ni bee mu am jël ko jox ko addi sëñ Touba te defalu ko sëñ Aksa kese jànkat yëpp la ko defal waaw moo tax sëñ Aksa Samb it am ndam lu tol noonu ndax ndam li mooy daa jàng xasaayit ban ñëw jox ko addi sëñ Touba te it bu fekkonte ne bii nii loolu amu ci wala joxuñu ko bii doonut nee naa ko oto yi nga war a am lii matagut sax asaka waaw bu fekkonte ne bii amul ndam ca lam daan def oto yii nii du ñëw te nee naa ko ñëwagut te lii ñuy def nii ñun daanaka mënewun wax waaye comme que mbir mi sëñ Touba moo ma ci dimbale ma am ci ab cër bu toll nii sëñ Massamba mii ma xamante ak moom mu wax ma ne bëgg naa sëñ Aksa ñëw fi ma fexe ba loolu am ci ndimbalul sëriñ bi fekk na ñoom xam naa ne dañ may nax rek waaye xamante woon nañ bu yàgg waaw waaye bëgg maa dimbale moo waral tey ma jël engagement bi def ko te sëñ Touba rek tax waaw moo tax dañuy jox sëñ Aksa Samb moom tamit bu ko defee mu wax yëg-yëgam ci lii ko sëriñ bi defalati jaare ko ci sëriñ Massamba Loum sëñ Aksa yow rek la ñuy déglu ci loolu
waaw nee na ma jox jëwrinu kër gi di nit ku baax sëñ Abdou Mar. mbokk yi nuy seetaan di nu bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew gannaaw bañ sante borom Touba aji màggal mbiri gaay ñi aji àggale gaañi di sant bu baax sunu wasila Cheikh Massamba Loum ci dimbali gi ñuy dimbali ci fànn yëpp ci lu nëbb ci lu feeñ di ñu maraleeg borom Touba di dox sunu digganteeg lépp lu dul bëggu sëriñ bi di dox sunu digganteeg lépp lu dul sëriñ Touba sëriñ Mouhamadul Fadal Lam danga baax lool te gore te bëgg sëriñ Touba rek moo waral nga defe nii waaye sëriñ bi ba mu jël daamar gi di ko jox sëriñ Akassa Samb defu ko ngir njistal defu ko ngir puukare defu ko ngir wanewu da ko def ngir wane kenn borom Touba gi ndax sëriñ Touba de moo doon jëmm joo xam ne boo dof-dofloo ba defal ko lu toll ni sarra ci jéem koo liggéeyal Ahmadou de bu lay fay xam nga ne dañ naan ku ko lebal ker mu fay la guddi sëñ Touba moom jooju wax te xam nga ne guddi moo gën a kere ker Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi mi liggéeyal moom sëñ Akassa Samb mii lu nekk def na ko magi jànkati xaside yi nga xam ne dañoo am ngërëmul xaside yi borom Touba yi di ko njàngin moo xamante ne njàngin mu tubaarkal la mu sell moo xam ne sëñ Touba da koo validé xaside yëpp la sëñ Touba validé waaye lu ne am na lu ci gën mu teral leen ngir jëmmi borom Touba sëriñ Touba day dafa annoncé rek di ko fay moom noosagul kon li nga wax ne daamar yi nga xam ne war na koo war ci li ko sëñ Touba di jox wallaay lancim lii lu toll ne sarra la ci te sëñ bi day gëm naa ne moom moo koy def sëñ Touba bu koy def ci jëmoom la koy jaarale sëñ bi nag buggutoon def gii mu ko def ngir jëmmi borom Touba ji buggutoon sax lii di ci am waaye sëriñ Touba kenn mënu koo sewal moo tax siiwal gi am na solo ndax Bamba jaaroon jeewal te mooy may xéewal moo tax sëñ bi du jeexal dara moom mi du téye dara waaye sëñ Touba mi nga xam ne moo darale fépp te lu waay yor daraama dara yi ak daara ji ak daraas yi ci borom Touba moo tax sëñ bi yëngoom dalam lépp ci bëggu sëriñ Touba yëngoom dalam lépp liggéeyal borom Touba la sëñ Akassa moomu nag foofu lay dox jànkati xaside yi bari na lool waaye jànkat yaa ngi ci biir jànkat yi fi nga teg sëñ Touba ak fi nga teg xaside yi borom Touba yi moo yombul man nag jaay ak jiwe dama ko dul defal mbindeef sëriñ bi képp laa yaakaar te sëñ Touba képp laa yëg sëñ bi ma maraleeg moom waaye si jëm ji ku ne ko surtout xool xam ne sëñ Touba samp borom Touba nga kenuk borom Touba nga kon li nga war a am ci xaside yi borom Touba yi wallahi hasim man de aw ma basratul xal bi aw ma lu may yëg lu may borom Touba waaye jàpp naa ne lu toll ne sarra feeñu gu ci sëñ Fall da ngaa baax rek waaye sëñ bi ba mu koy def wallahi hasim jublu ci woon lii nii nag ñuy defal sëñ Akassa Samb mii nga xam ne daa ñëw di sant ngir jëmmi borom Touba ji mi yëg moom ñu di ko joyal jëmale ci sëñ Touba di ko yëgal mbindeef yëpp dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci loo xam ne yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko sëñ Touba gërëmu ko ñu leen di teral di leen jox ay addiyee di leen jox ay loo xam ne la yàlla xam ne du ma ko tuddee addiyee ndax addiyee Bàmbaa ko jagoo la wax ku def ni moom da nga ko jagoo ku deful ni moom doo ko jagoo kon nag comme que ñooñee lay jaral am ñoo xam ne ay soppi lañ ci ñoom di leen teral rawatina xaside yi borom Touba yi nga xam ne ndëndul buur la kenn du ko tëggal baadoo la kon sëñ Akassa Samb mii moom sëñ Touba teral na ko bu yàgg te da koy gën a aj xéewalam day gën a kawe teraangam day gën a yokk defuñu vidéo bi nger keneen ku ko gis ne naa defe nii déedéet dañu koo def nger li ma wax ne lu baax dañ koy siiwal ndax Bamba jaaroon jeewal te mooy may xéewal moo tax moom du jiyal dara te ku fi xewe nga moom mii nag lu mas a xewe ci xéewale borom Touba yi lay nuur sëñ bi nag foofu la ne sëñ Fallu li nga def dangaa baax rek waaye ñi ngi ñaan ci barkeb aji màgg ji aji màggal mbiri gaañi aji àgg ji aji àggal mbiri gaañi sëñ Touba mi nga xam ne ak duñu ko wax waaye sëñ bee àgg sëñ bee xew te du xewi borom Touba te luy xéewal ku ko bëgg di nga topp borom Touba ne ko dan dëgmal ko nuur ci xéewale borom Touba Ahmadou business daa am Ahmadou nuus am nuus nag da ngay nosu ci borom Touba ba pare doora noos sëñ bi Ahmadou nuus la def sëñ Akassa Samb mi Ahmadou nuus la def Ahmadou business bari na lool kon ñu ngi sant bu baax nag di ñaan vidéo bi képp ku ko seetaan yàlla na nekk sa gën a bëgg borom Touba nekk sa dolleeku saayir ak baatin sëñ bi ñi ngi dagaan ci sa jëmm lépp loo xamante ne ni dem nga ba sa xel di nekk ci joxe ko rek nga xam ne maanaam yéene rek la ñuy waxe foofu ndax luñ la ñaanal rek day daal di dal waaye sëñ Touba def na ko ba pare waaye dañ koo bëgg ñun moo tax ñu la koy ñaanal bu sa xel nekkee ci joxe loola rek
balaa génn rek yàlla na Sëñ Tuubaa indiwaat lu ko fawxa ñaan giñ la koy ñaanal nag ñun suñu bopp la ñuy wax ndax yaa nga foofa romb nga foofa sax si ñàkk saa yoon ñi ngi dagaan ci barkeb xasida yi rawatina Muxaddamatul Amda sa waaja mbooleem loo nësër ci liggéey borom Tuubaa bi sumb ko ci naal ko rek yàlla na nga ko defee nu gën nu fawxa la romb say mébét ci barke borom Tuubaa ndax borom Tuubaa tànk kanam képp la am amul tànk ginnaaw te tayam ju ne day gàcceel démbam ku dul Sëriñ Tuubaa nag sa daaw gàcceel na sa ren maagalug daaw sëñ bi nee na moo dàq gu ren doo ko dégg waaye gu ren gàcceel na daaw ay millions yi millions te dawen jéego koy dàq kon Sëñ Tuubaa moom boo ci nee day tem-temi di liddeeku rek nañu wàcc foofu suñu kaddu suñu xol a sedd ndax Sëñ Fallu mi dafa baax lii mënoon na ko ci bañ a fekk lu baax dañ koy siiwal ndax borom Tuubaa waaye kenn du ko sewal sëñ bi daa jaar jéewal di may xéewal moo tax ñun gaa yi borom Tuubaa yi ci xéewal yi rek la ñu nuur kon ñu wàcc foofu suñu kaddu. jërëjëf noo ngi am mbégte mu rëy dikk fii ci kër Sëriñ Massamba Loum moom maam borom Tuubaa Xaadimu Rasuul sunu mbégte nag si Sëñ Tuubaa rek lañ koy tàmbalee di si yem ndax Sëñ Tuubaa bis bu ne mu feeñal kéemaan waaye Sëñ Massamba Loum mi taxaw ci kéemaan yi Sëñ Tuubaa yi la bokk kéemaan lu bees la nag luy door a génn billaahi la si laa ilaaha illaa huwa te bu ca kanamee ba ñu dem ba ca kanam doxal ba ca kanam fekk juróom benn at àdduna bépp danañ yëg ni Sëñ Massamba Loum ci kéemaan yi Sëñ Tuubaa yi la bokk barke alxuraanul karim ndax Sëñ Tuubaa nitam du bëgg alalam nitam du bëgg dooleem nitam du bëgg xolam Sëñ Tuubaa nitam xolam ak alalam ak dooleem lépp ci yàlla la ko jëmale bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati te Sëñ Massamba Loum alalam ak xolam ak jotam ak waxtoom lépp da ko jooyal jëmale ko ci borom Tuubaa di ko kennal di ko feeñal rawatina ci xasaayit yi nga xamante ne ñun ñii di koy jàng dañu am benn jukko bu xaw a yéeme mooy ñun ñii di jàng xasaayit yi defe nañ ni dañ ñoo war a jox rek waaye waruñu jox kenn kon ku fareek ñoom fukki at ak juróom ren ba déwén te tàqalikoo ak ñoom bëggu Sëriñ Tuubaa mi ngi ci sa jëm te moom tàyyiwul ci Sëriñ Tuubaa tàyyiwul ci xasaayit yi oto bi mu ma jox ren joxoon na ma ko daaw barke Seexul Xadim daf ma ko joxaat waaye noo ngi ñaan ca dara Seexul Xadim sun borom yokku sa mbir ba adduna bépp jotti li ma gën a yéem sax mooy ñi ko indi woon yar bi nu yoree ak teggin yi ak pas-pas bi te loolu ci sa jëmm lañ ko jële waaw nga tàggat leen ci tàggat seeni ruux ci ab yar ak ci teggin ak yiwe ak pas-pas bu rëy a rëy dañ bàyyi woon xaalis ci oto bi bàyyi ay weer ci oto bi bi ñu ubbee oto bi ni ma dootuñu ko jël ndax sëñ bi wax nu woon loolu ni ma xaalis bi ñu ci bàyyi ak weer yi dootuñu ko jël te loolu ci sa jëmm pas-pas boobu ci ñu ko jële ndax ay xale lañ te mënoon nañoo am yëg-yëg ci alal waaye nga tàggat leen ba ñu fexe ba alal fëkkul seen xel fëkkul seen jëmm ñoo ngi ñaan Loum suñu borom yokk sa mbir dolli sa barke Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom rek ngay yëg di ko dund di ko dundal yàlla na dox toxal jëmmam toxu seeg moom fii ci sa kër ni yonent bi tuxoo woon dikk toxal si ko yàlla na la Sëñ Tuubaa toxal sil barke Seexul Xadim man nag far na ma ak yow ndax Sëñ Tuubaa rek la am ak xasaayid yi barke Sëñ Tuubaa Mbàkke far na ma ak yow ba bis penc barke alxuraanu karim ndax man Sëñ Tuubaa rek laa am ak xasaayid yi ku koy yëg far na ma ak yow te yëg-yëg boobu ci Sëñ Tuubaa xasaayid yi yëg naa ko ci yow noo ngi ñaan suñu borom mi nga xamante ni amul yamuwaay yal na toxal sëriñ bi ak jëmam ak kàttanam nga mu dëkk seeg yow te ànd koog yow ak njaboot gi yëpp barke Sëñ Tuubaa barke xasaayid jërë ngeen jëf bika wa durriyata min seytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduuni bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi wajhillaahi ta'aala al-kariim salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlaana muhammadin wa aalihi wa sahbihi wa farrihu bi haadhihi al-amdaa wa bashir bihaa wa jamii'a ahibaa'ihi sallallahu ta'aala alayhi bi aalihi wa sahbihi wa sallama amiin ya rabbal aalamiin wari mi media yalla ay waya dan ga
jox daan nga ni man amoon na ji réew mi ma jox daan nga dara du fa am lu dul diine réew mi ma jox daan nga